mu ngoog mbokk bi moo ngi noonu yow mi siifur Baye Birame 2 TV bul fàtte abonné nga laal cloche boobu mu activé notification bi xam ne mooy tax bépp vidéo buñ dugal nga mën koy jot bul fàtte commentaire partage incha allah moo ñu may doon.
تشريفا لمكنته حتى رأى ما رأى من أيهم جسمي كيف سكاكي جرجب ني بنت
ñoo ngi jégalu bu baax nee nañ ku yor téléphone di caméra bul dox ci kanam na nga bàyyi xel caméraman yi nee nañ ku yor téléphone di caméra bul jàllantoo ci diggante fu sëriñ yi toog na nga toog fa mu toog caméra wala nga taxaw ci ginnaaw incha allah. أسرى به الله تشريفا لمكنته حتى رأى ما رأى من أيه يسمي naka guddi ku bi ñëw di wecceeku waxoon naa la ka daaw parce que xaalis bi war na bii dafa uuteeg bii war na ca bitig ba bii moo ëpp valeur ëppaleer bu di ñëwee yor 5000 na la wecci ma da ngay fexe ba jox ko 2000 te 3000 ah am na ko daa baaxoo am na ko daa baax la waaw damay bañ mu jël sunu xaalis yóbbu ko ci commerçant yi commerce ba dox ndax benn dërëm bu ñu joxe ci guddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko jëlee def ko ci sa commerce wala nga jënd ko gerte baye ko yàlla day barkeel loola ah mu ne mën naa ñëwaat ci tànt bi yu de wa ma xalaqtul jinna wal ins illa liya'buduni defe naa balaa départ ko am na ñu wax ne Ummu Haani fa la yonente bi départ ma ale Sall wax na ko sànq mu ne ci ñenn nag muy wax ko mandu nag parce que ñaari Ummu Haani am attention ñaar am na bu mag am bu ndaw bu ndaw bi moom lañ tudde bàjjanam sayyidul wujudi wa alim shuhud wa man ba'il fudur Mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne ku ci yàlla may di wërsëg yaatalal oote bi bu ñëpp ñëwee nga togg ay bernde jox leen xam nga lu tax wa yut'imuuna ta'ama ala hubbihi kan la ko jox yatiman wa miskinan wa asira innama nut'imukum li wajhi llahi billahi la nuridu minkum jasaan wala shukura lekk joxe lekk jullit mu tàbbi ci biiram dafa bokk ci min ahsani ibadat far yonent bi daan wax ne ku yàlla baaxeeti ci wàllu wërsëg na ngay yokk sa dépense te invité say dëkkandoo bu yàggee léegi joxeel dugg si seen diggante nooneel dàqu bàjjanam di Ummu Haani ku bëggoon yonent bi la daana toog journée gisul yonent bi day génn ci mbedd yi di ko wër su ko gisee ne que Mouhamed boo newoon mu ne ko maa ngi woon fii ci kon bi di bokk mu ne ko kaay mu ñëw mu faxas suuf si ray ka dugg ko ci biir këram may ko lu mel ni poñse wala lu mel ni yàlla ko gudd fan ñi xam ne ñu sant diir ñu sant dara bi xam ne duy mbuural benn bés nag mu ne ko bu ngoonee na nga rees Ummu Haani mu mag laa de parce que boo nee bu ndaw bi wala nga Ummu Haani rek yem ci wala yonent bi nekkoon doon reer te du soxnaam kon ndey naan lu mu fi doon def question day dara dugg fekk du bu ndaw bi bu mag bala bàjjan bala
yonent bi ñëw rees ci kër bàjjan bi turandoo soxna si di Ummu Haani mu ndaw mu nga ca reer ba Seydina Ali karramallahu wajha mu nga ca reer ba ak lenn nag si saaba Seydil wujudi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan bi jóge këram di dem jàkka ja day sañ si sànqat yi doon wax xutba ba wax na lu mel noonu xutba bi Hajj Malick Cissé def dafa daan sañ sa ba rafet tuuroo lekk ko lañ bu deex ak fu mu mën a dem nag dafa civilisé sallallahu alayhi wa sallam mu dem kër bàjjan ba ñu teg bernde yi lekkam bariwul woon Seydi Hadji Malick roy naka ca lu bari te poson bi yonent bi daan lekk Maodo suñ ko masaan indi lekk ñetti baaraam yi lay dugal ca lañ ci indi marque ci làmmiñam ne alhamdulilah doy na lekk bu suur guddi lu ma la jural bi dem ci moo tax néew na ko sant Touré ak Daraame di jóg fajar di julli ji ak néew ci ñoom Seydil wujudi lekkam bariwul Ummu Haani mu daw raxas bool yi doon ko tuur gis ko taxaw ci buntu kër bi nekk nii Ummu Haani nekk man mun a waaw mu nekk dama soxla Muhammad te dañ ma wax ne mu ngi fi mu nekk dëgg la mu ngi ci biir mu nekk nekk dama ko soxla Ummu Haani mu daw nag ñëw ne yonent bi am na ko taxaw ci buntu bi laaj la nee na daf la soxla maam aare mu teg ci ne ku njool la ku xees la ku rafet la yonent bi daal ne bëri xam na melokaan bu mu ko wax kan la war a doon yonent bi ne bëri ñëw ci buntu kër gi yëndu muy Jibril si quwwatin inda sir arsil makin mutayin inda sir arsil makin wa ma sahibukum bajjum yonent bi nuyu moom mu nekk yàlla nee na invitation bi ci kaw suuf dafa bëgg nga ñëw àggale ko ci kaw asamaan parce que dégg nga maa yëg nga de ki la oo ngay ñëw da lay préparé mais ki nga laaj rendez-vous dem seeti ka da lay déglu kon nga wax soxla si waaye ki la ne kaay peral na la bu yàgg kon yàlla paral na rasulillah bi jiitu bu àgg mu nekk alburaax gi ni yëg ci mamaale alburaax du benn ay alburaax la mu ngi mel ni nga na fas wi du benn ay fas la ay alburaax ñoo nekk ci biir àjjana di dox service yonente yi comme kat-kat yi ni ñu mel am na ci benn boo xam ne dañ ko réservé nag pour rasulillah boobu bokkul ak yi si des parce que yax ba nekk ci digg ginnaawam dafa mel ni fauteuil boo ci yégee mu nooy nikkiwaat nooy nukkiwaat waaw alburax boobu moom la ñu paral Seydil wujudi mu nekk yéegal ci alburax bi yàlla nee na nga agsi ci kaw asamaan mottali fa sa ngat gi ko doon ngalale ci kaw suuf maa ngi taxaj ndax dafa xaw a guddi yonente bi daal ne ñaagam yéeg ca kaw alburax dafa am jamono yoo xam ne maam ale maa ngi lay bëgg a wax ñaari sew saw ci sira dafa am jamono boo xam ne yàlla dafa ne alburax yi yéen ñëpp ci gën ci ñi ma bind dina ñëw kaw suuf bu ñëwee am na kenn ci yéen
ku ko war a yóbbu ca kaw asamaan alburaax yi su fekkoon ne jamono bii la te ñu ay jigéen day naan ñu ngay dem di takki mees pour jéem a rafetal takk ongle pour jéem a rafetal di préparer ku nekk defe ne yonent bi yow lay war alburaax bi yonent yàlla Muhammad war nag mu taxaw fële di leen seetaan ñoom bokk ci ñi jéem a defarwaat ñu laaj alburaax booba nekk xanaa déggoo li yàlla wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee kaw suuf dina yëg ci asamaani juróom-ñaar kenn ci ñun moo ko yóbbu ñun ñëpp ñu ngi préparé lu tax préparé loo mu ne damay écarté wu bële di leen seetaan li tax ma def ko mooy foog naa ne kenn ci yéen mooy yóbbu yonente bi ci asamaan ma bëgg a kooku bu ko yóbbu ba ñëw ma barkeelu ci moom yaakaar ne yaay góor gi nag yàlla ne ko yow nag juste yow lay doon seet nag yaay ko màndu kay yóbbu yéen ci yàlla wax yonente bi ñëw yëg rek ci saasi Jibril indi juróom-ñaar fukki junni malaaka ñu ne ci kanam Mikaayil indi juróom-ñaar fukki junni malaaka ñu nekk ci ginnaaw Asrafil ak Asrail ku nekk juróom-ñaar fukki junni malaaka Jibril dem ca kanam nag daal di joxe ndigal ful bi jóg la ilaha illallah kenn mosu gis loolu mu mel ni président bu jóge Dakar di dem barab moo tax yi ni koy dare noonu la malaaka yi dara war rasulullah ñu jóge nag ci kaw suuf jëm asabaani juróom-ñaar waaw rasulullah fan lay yéegi asamaan yonent yàlla Muhammad bu ngay yéegi asamaan ci Jérusalem dafa laaj lu tax foofu la buntu asamaan ne waaw yëg nga ne Moussa yëg nga ne kii fa la jaar dem Isa wa rafa'naahu makaanan aliyyan bal la ci yonente yi Idris fa la jaar yi waaye ñaar ñooñu kenn ñëwaatu yonente bi rek ki yëg ñëwaat moo tax bu jigéen Makkatal Mukarrama ñëw ba Jérusalem soo ko monté wala parce que fala porte ba ne ba mu jógee Makka nag war a jëm Jérusalem malaaka yi dar ko Seydil Haaji Maalik neen maa xam malaaka mu ne fu mu féete woon Rasulullah waaw mu ne ok mu gën a xool nag ci addi yi dëkkul mu gën a xool ci kii wax mais addi yee consit baax na de moo dane akrim bi man Jibrilu min xutami ميكال أسرى في لسان كان وبصاحب خاتم خاتم الأنبياء فنعلي يا بخلد ختام أكرم به أكرم به ويأبري لنكو تابلنك أكرم به تابلنك من أقول لك من خدامه نيكودول ليغيال بوكال سي جبريل nga namango ila
Jibril bu takkee ndiggam di la liggéeyal te muy liggéeyal borom daraja ju rëy la ca yàlla waaye moom mayul boppam daraja ca yàlla yàllaa ka baaxe may ka daraja ci boppam waaw mooy Jibril pour ba départ rek 1 minute Jibril ne wul bi jox yonente bi karam nekk nii pour bi yëpp wàcc Jibril ñëw ba ci nopp yonente bi naka ya Rasulallah wàccal julli fi ñaar rak yonente bi nekk fii fan la mu nekk di nga génn Makkatal Mukarrama ñëw ci dëkk bii muy Madinatu Munawwara fi ngay génn àdduna fii la lay suul fi ngay dëkki ëllëg rabu jàmm yi julli fi ñaari rakk pour suuf si bañ a ñàng yonent bi julli fi ñaari rakk départ tuuti Jibril naka ni ñëwaat ba ci yonent bi ne ko wàccal julli fi ñaari rakk mu ne ko fii fan la mu ne ko mooy baytul laxmi lu fi xawoon mu nekk Isa fii la juddoo fii la mag mu julli fa siyaar départ rek 1 minute mu àgg Baytul Muqaddas diggante boobu nag sama borom jox na ruuxu kuy lan bi yow mursaliin yëpp ñëw ñu dugg ci biir jàkki masjidul aqsa di xaar rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ak taar ba moo dë ko rafeta ko borom xam-xam yi nee nañu balaa rasulillah di rafet biir moo dë karaw gi dafa daanu woon ci ginnaaw waaw tuutee tara moom nag taa sàngoo balaa rafet biir nag léttu ñaar fii mu wàcc ñaaru létt yi ñu seq nopp ba xonq bi ñuulaay bi di foloti ci digg bi boo ko gisee rek bu ko daaw la ilaha illallah سيدي يا رسول الله يشفع لي إني استغيثك بالدنيا وما فيها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا سيد رسول الكرام والتاجهم سيد مولى سنينة خير الخلائق مقبال عرفان سيد مولى سنينة سيدا لك رسول الكرام جميعهم بإمامة وقم بقرآن سور القرآن تعين شيخكم في الخلق والأنباء والإيمان كسبنا دفلني لابنا وروح القدس في تنزيلي جعل القراءة أول الأركان سيد مولى سنينة معني الخرافات والأمات له دولة بل للحقيقة دولة الإيمان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هتفت بها الأسواق نحو محمد فأجبتها والقلب به هيماني فهناك قد أدركت سر وجودنا فتزودت روحي بكل ما يا من بيت إلى ولي آدم وبقليل الندى من النيران سبحان سنينا وبنوره كان الجمال ليوسف وصبر إليه كما النسوان يا من بيت إلى
الكريم بطول سينا قد دعي اعلن عالك انني سبحاني وبالصوارق بالقمارة قائما بالعلم والاخلاق والايمان. لا يا رسول الله لم يف شاعر عن قطرة من حيثك الثاني نخما لكنني اضرب العالم يوم اكون بصاعة الرضوان. رسول حميد حامد ومحمد نبي فما فوقه سمعك الحسان يدات عثمان يشل بذله يمن بلا منه ينزل معاسيها الحاج منصور سمالك يمن بلا من وينزل معاسيها يمن بلا من وينزل
تسريفا لمكنته حتى رأى ما رأى من أيه الجسم. Siapa nak boleh dia bang? Daripada barat. La ilaha illallah. Sayyidil Haji Malik alayhi ridal Malik ko xam telloo la Moodu su fekkoon na xalima Seydi Hadji Malick ba galang la buy tëkk bu ko dóoree kuy góor a jigéen ak wàllu yu ñoo si yem ñu fay fecc xalima boobu bu doon battu galang ku ko dégg mu dóor ñëpp a fecc yàlla jara fecc gis nga alquran karim moo de yaa ngi nelaw alquran karim suratu Isra lu tudd tuuti ci diggante Makka ak Medinatu ak Jérusalem mais wan nag mi moo nettali asamaan ak la fa xew la ilaha illallah subhana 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 moo da xamul li subhana borom doole ji nga xam ne doole ma nga ajoo ci coobare aka neexul mu di ngeen dégg li may wax borom doole ji nga xam ne doole mu nga aju ci coobare su defee ba pare kenn du nekk lu tax nga def lii kooku subhaana mu ne nag kooku am force boobu asra mu yóbbu abdihi wala bi abdihi jaamam jamono bu yàlla tudde yonti yàlla Muhammad abdu day fekk seen tur gaa ngi si ndigg li mu nekk ci palee jaamu yàlla ba innahu lama qaama mu ci palee jaamu yàlla subhaana si asra bi mu ci palee jaamu yàlla jamono bu ne abdu rek mu ci palee jaamu yàlla yàlla mu ne subhaana la si bur ba nga xam ne asra moo yóbbu sëñ baa ngi ñëw moom fi naa ñëw de waaw kon nañu ko ay ku nekk si kaw لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
ضمانة بالرسول فلا تضر
Allah
فخور
Baba